fan yii yow foo yendu. yaay pourtant maa ngi sama néeg rek yow yaa koy booy génn yow yaa ngi fukk ñu xam naa ah sa néeg ak liy xew si kër gi fan yii yëpp gisuma la fenn. bala nga fàttee wax sax soo xewee si génne. si lan. Baabu ak kii nii Assane. waaw kay loolu laa la bëggoon a laaj. keroog Baabu lan la jotee ak nijaayam moo ko sutti ka kaane gi ndax man dégg naa riiram kaane gi. ah da kaa sonal rek. man daal xaw ma Baabu rek préparé man daal comprendre nañ xaw ma sa teg leen def kaane man daal parce que man dégg laa nekk jéeg saare dégg ay yuuxu. moo fa jaar. ma ñëw tijjee ko waaye man tamit réer naa ko may bëgg a ji. ah yow tamit loo ko siy réewee ndëg. sama nijaay waaw Baabu Ndiaye war naa jël sa télé gi def si kaane di ko dugal si douche bi nijaayam di ko laaboo. moom bi ñëw laaj laay def. man ne su ma amee càmmeñ ju ma doyewul dara wala nijaay ju ma doyewul dara ma dolli leen. yaay ki dafa lakkale de. yéen ñàkk ngeen ab yar de yéen kii ñëw fii seen bàyyi dëdd mu ñëw di ma wéttali fii war leen a yar ngeen di ko kokkali chaque jour ngeen di ko kokkali. yi moo def du ma ko def naka dem Baabu Assane waaye man yi moo def noonu dama si génn. yow mii jigéen na yaa ko waroon dimbali si Baabu Assane ndax Assane bokk si woon sa waaye léegi si la bokk. man mii man sa léegi damay dugg. ah da ngay dugg. waaw kon baax na loo ci góobe gaar ka ndax moom ay dóoram la yor ak niiwam bu dee ñemee nga rek demal. baax na yaa yow neex nga billahi Ousmane ak xale yi fii si kër gi. allahu akbar koor ak ren gi lu ñuy nettali lay doon. waay ngay lan la yow nii lan. nii xoolal bu ne nii rek mooy bëgg a dee nee na garde boobu la pour nappooy ka Baabu te xamul ne Baabu ab coof la nii napp ko. wóor na yàlla Baabu ne ko fi mos a dóor si kër gi. dina ko dóor tamit loolu lay ragal biir ñëw billahi na ko dóor ba mu tànn. comprendre leen que rek te xam ne seen nijaay la pour a ñibbi. ñibbi. xalaata kuma kare yaa dina fii ba nga da xalaata baax na sa ngandi lehi waaye lekk jàmm tudd nga ko ba mu wàññeeku. asaay de tollu nanti o wacce rek bàyyi mu la dem waaye koor gi sax moom fan la toll ak ñaata fan lañ am tey. ñu ngi ci 26 yaa ngi lijjanti ka naa lekk rek ngay wër. asaay kay 26 rek ñu ngi si 26. waaw waaw ah kon kay léegi tey ñu yegg si laletu xadri bi. lo tax jara wax ah macha allah koor gi ba dem. booba baare ñun ñëpp ñu ñoo la ànd nag waaw. tàllal rek sa Malick Ndoye wax nga dëgg Malick Ndoye. ale ba mën a xikar ba borom waaraatewu neex wi. dalay yeesi lu bëri nag di la wax lu bëri nag. si ale booba alxuraan booba baa dina ma duggal si Njaay daaxi. man kay dama laala Njaay rek dinaa ko laajaale ni jaay ju lakkale lañ si wax. daa xamadi Defal nag ci cër. yow di nga balaa ngaa jékki Lii nag ko man ak faale. yow fi kër gi dinañu roofoo nag roofoo dina ma la wax la leer na yem si góor ñi ta nga bàyyil ma fi kii benn bu jigéen bi laa am. teel sa làng. boppa bi yow daa réew daa xamadi ah. yow daa la réglé de man Comment la nekkuma fi la désalaamee? benn la ñaari wax ji doy na yow tamit xanaa ooroo. damaa jéggi léegi fekk la fi nga toog xanaa kon nag ma si boole waale. xamadi teel saw làmbee rek yow du la laal. xamada béy di xeer la xamada xam na la def kii nii de greffage am bii boo ko si gërëm waroo ko see wax dara nag greffage bi noonu la xamadi waay rafetee. waaw yow da nga soxor nag yow. maa wax daa la réglé de bu noonu ban kii def frisé bu baax a baax xanaa nga béy bi xee. na def ay prix de dama yoon nekku ci dama sa yoon dina si nekk yow sa yoon dina si nekk laala xale bi boo baax wala mel ni maam jaara ka maam jaara kaman maam jaara tamu taw moom ngay tuddee sama doom ji. Rooga xam yow nga nag kon daal. bëggoo bu ndaw. ala man da kii dafa xamadi kii dafa réew waaw bëgg naa. yow ba laylatul xadara ba rek léegi buñ fa eggee jàmm ak salaam dimbali ma sama njaboot gi mu ñaanal leen ñu jéem a changé surtout baax. man njaboot gi kenn intéressé yàlla laa rek moom tamit kenn waaw intéressé wuñ la waaye man mii leen fukk a jur intéressé na ma ñoom ñëpp lay ñaanal ñoom ñëpp. ah moom taxaw ñu ñaanalaay. yow xam nga ne la ma laa yëgal yow wàcc na du la réglé de non pile balaa mu la fee dóor. damaa jéggi de day ñaanal ñu ne te moom kenn du ko ñaanal. dama ne la damaa jéggi léegi fekk la fi kii mu maanaam toog jëmm la moo mën a yar boppam. daa xamadi ne yow waa réew foo jëm. na daa réew sa waay yi yemale ko si baabu foo jëm yow dama nga toog mu la fëri ni mais ni mu picc. li boo ma laalee mooy sa génn kër gi si nga ñibbi fi sama kër papa. kër gi ci war dama si kër baayam la kay. ba ma la laale kër baayam la. waaye kon boo ma laalee mooy sa génn kër gi. ba daw laal Ousmane bàyyi xale bi. waaw tooga sa nga boo ko téewoon tamit kenn du sew. laal di wadi yéene ma mu laal kii ngeen foog ne amul lu ko jàpp. waa xamadi waay laal Ousmane bàyyi kii. laal lan laa si ma doo tee sa lambe nuy. daa xamadi yow coroxaana goo léegi tey nga xamadi daa réew mun a buñaare gémmiñ naa daa réew waa xale la baal ko demal moo la tooñ. waaw xamadi waay Ousmane xanaa sangu woo. xalaat te dem te kon daa tar yow yaa ngi xasaw xun ak ñax. di galaaj la sa galaaj
gi baaxul day rey man maa ngi dee. maa tey de. yow sa caleçon bi yaa ngi kaa fóot. xalaatuma ka aw da xamante ne yow daa di maamaare nii. wala sawlal moo tax. ala xale bi di ma yab. bul waxati baax. ah moo ko mooy. yow mën naa la. mën naa la bàyyi xale bi. dégg nga ñoom baaw saw ka moom xeetu ki bàyyi ni ngay wax ana la rey. yaa fi saw. yow Njaay sori na la. ba léegi dafa xeetu saw commencé am. yow Njaay sori na la bu Njaay ñëwee. yow ba yàggee wax ne man damaa day de yow la xaar réew de. aw dara rek. yaa fi saw. yaa kii ne néeg bi da nga war a dem. daw taatu ay kër gi sax dañ ko compté. bokkul ak néeg dañ ko compté ñett la nga war a dem. ñetti néegi de xam nga ko na ñetti ngeen. ñun kay du ñett ñeentale. dana yàlla xeetu loolu. lakkal. maa xamat yow dina ma la noxa yow xaaral rek. lii maa moom nga bëgg a yóbbu Laylatul Qadr. ba sooba yàlla. parce que yàlla boo dem dafa wàcc di dee. man way naa laay yoo de dem nga bay ma man way naa laay yoo de wetal nga ma. ok año waaw waaw mais si loolu ne maa ngi suul yaa si jàmm bu baaxee def tawfeex naa si waaw mais gën naa laa gis temps yi looy def dara maa ngi si mission yi xam nga ah waaw yan mission la war nga ma dugal si mission yi nag de billaay naa ma dugalee woon sama boy non yow rek ma seetaan booy rek ma seetaan sama jóg mais yow am na lu ma la bëggoon laaj sax fan yii yëpp gisuma la nga àndaat bétti la moo xew waaye bi dinañ am papier ah dama ko doon wax jamono jëlee ma ne nga man damay liggéey si bureau yi quoi mu fekk ma chantier yow yéen ñaar loolu ngeen amee ba billaay mais yow yaa ko def yow yaa ko teg sa bopp am na kay mais booy nekkaa ñoom da ngeen di wax dëgg rek ne bañ leen a fet man la waaye lépp man la yaa ci chantier yi kenn wax yaa ci chantier yi de bu lay bëgg a bëggee la noonu bu lay bàyyi la noonu non man sama boy bi gëmee ma ko moo tax comme mooy booy bi yooyu ngeen war a bàyyi ay booy bi gëmee ma gaa yéen jigéen booy góor jigéen jomb ko yow liggéeyal am xaalis da nanga ko wax dëgg rek boo sonn loolu la ma wax sax nee naa boo woon dëgg duñ àggal waaw mais léegi nag nga nekk fii nii di ko fen ba mu mujjee fii nii yëpp léegi moom anamu moom laay laa yónni si moom pour mu dem gérer waaw laay ma ragal day doxal booy laay moom ama jël booy présenté nga ko mu jël booy yow la kaa def bu ma ko def yow laay nga ko óolu ba mu waaye dañ naa doxal ma boy gis nga noonu rek loolu tamit bëndi la de saay la kooku yaa yàq sama bopp de non yaa ko ma sa bopp sax mais li am naa la wax uy mooy ñëw yow xawma loolu sax yow léegi nan la mujjee tan mooy affaire bi la doon bàyyi ba doon wax noonu bàyyi ba se foofu laa ko bàyyi bàyyi ba sax nga ne waxi dof la may wax foo nga ko bàyyi man non bàyyi ma mandu rek saa moom damay man waaw wax nga ma say wax fii nii yónnee nga télévision ñëw na waaw léegi kay instant yéen ñaar seere leen de waaw mandu man ngay mandu li may wax bi wax naa kaa xam nga amaana réeroo moo amul moom ñàkk a waxtaan rek daa am quoi waaw loolu moom dëgg la te béti li ma la waxoon sànq quoi cawa ngi ni am na yoo xamante ne nii warul xaj seen diggante quoi parce que yéen ñaar seen diggante umpul kenn seen yi xam nga buñ daan toog kambit daawul demee nii quoi est-ce que comprendre daan nañ toog kambit bi di gën a neex jotaay bi gën a neex mais tey fi tey ñu ñëw nii tey ay kanam bi tëjoo yu nekk kon am na fem bu fi daw quoi te loolu jàpp naa ne du yoon xam nga man dëgg li ma la waxoon dëgg laa lay waxaat gis nga yaa caw xam nga caw moom jàppee ka lu mu doon ndaxte amaana bëgg gi mu la bëgg moo tax mu dawal leen xam nga bañ laa ñàkk moo tax mu xam mais du habitude am du loo xamante ne nii tamit ay teef la si man du loo xamante ne tamit dafay def pour weer comprendre man de su ma sañoon li ma la waxoon fee nga jàppale ko xam nga bàyyi lépp mu seeta te ngeen nekkaat ci li ngeen nekk xam nga li ma la ndax loolu laa am pour ma wax caw booy bàyyi comprendre kàddu yu ma dénkoon xam nga li ma waxtaan nañu si ma nax moom comprendre instant yi ndëkk laa bal laa doon kaa man nag leen laa bëgg mooy yi fi jaaroon yooyu ñu bañ cee nekkati quoi ñu dëggal jubal parce que réew mi noonu la woote quoi ngeen nekk ci li ngeen nekk yow yaa war a bàyyi di fen booy yow non man loolu pare naa da ngay wax dëgg joxante leen lo yow yaa ko tooñ yow yaa koy jox loxo amul góor mooy kilifa jox ko loxo naka baal mu sukkul ma la baal. jaral na sukkal looy xaat baal sukkal la yow lu muy mel ni kuy puub nii sukk nga dem jom naa ma ni kala day waaw jéem na nag instant yii ne yéen ñaar moom naaj
li ngeen a wax ni woon sax man dama ko waxul yéen a nga bàyyi ay fen bàyyi ko de. booy ay fen yooyu pare nañ ci booy bu si dugal kon baabu wax na seen man ba bu ngeen ma déglu yéen maa ngeen a jox xibaar ba nee ngeen nekk fii di wax rek ñun xanaa yëngu leen ndog yi ñu gars yi la organiser si dëkk ñun la moo tax ñun mënuñoo organiser ndog la kii dëgër na wit yéen nan la ñu organiser ndog la ñu xaar lu organiser ndog daa dépendre si nga yor xaalis si nga ñàkk a yor da nga yor xaalis yow léegi ni nga organiser ndog suñuy loxoy neen wala la lan mooy dëgër ay mën nga organiser ndogu te doo yor dara nga naa maanaam xanaa amoo ay nit yow loolu man la ne amoo ay nit am naa nit yow amoo ay nit am naa nit ko man aw ma ay nit mais tamit moom xam naa amul ak nit yow gata la am naa ay nit. dañoo say nit am ngay nit waaw léegi yow boo ooyee say nit man moo oo samay nit kii oo ay nitam kii oo ay nitam xëy na ñu jox ñu dara ñu mën si organiser ndogu la rek man maanaam man tey ci tey samay nit man bu ma leen ooyee bu ma ooyee tey jii bu ma ooyee Fassane mi nga xamante ne moo nekk Espagne fële oo Papa Gana ma sa Canada bu ma envoyé dara oh fàtte naa sama pour Arona Fall Arona su ma ko ooyee du ma envoyé dara du ma am lu ma ndogoo organiser yow nga oo say nit kii oo ay nitam waaw man dina ma oo biita mi nekkoon fii nii waaw mu dofoon nii rek waaw moom rek la ma am nag moom la ma aw léegi kon jéem a yaa ci des oote man maa ngi góor gi mag loolu gi may masa Espagne doom day waali dinaa oo Bas dinaa oo Saliou parce que Liu Saporo Bas dinaa oo Saliou ñoo ñëpp bu leen oowee yëgal léegi dinañ ñu mën a jox dara ñun ñu mën cee organiser wax Waly Yoff nañ ko organiser Waly Yoff da ngeen ko fàtte Waly bu Yoff foofu nga Fallo rafet naa waaw Waly bu Yoff moom lay njëkk a oo sax moom la ñuy njëkk a oo Waly naa ko oo léegi dogul man ñooñu bu ma oowee ñu may oo ba yéen ba ngeen oo kuñ ci jox xëy na nga gore ñëw indi non lépp ay ñëw yow caw man affaire naa ko fi teg ñu demoon suñu son bi borom studio boobu noo tudd kii nekk ak Espagne wana bis waaw mooy njare bi ñëw njare mi ñëw waaw njare mi ñëw xam léegi yow jàppal jour naa jàppal jour loolu après lu may science la toog jàppaka jour bi ñuy ndogoo yëpp noo siy def nag nagaaw li ñuy dese bare taf ma ngeen xëy mën na leen suba la ndax man ñii dama leen di oo rek ñu jox ma amul sax xalaat am na ko ma fàtte sax kaa fàtteeti dafa bëri nit torop te bu nekkoon mooy temps ma daan jooba jaal ba noonu kii nekkoon suñu président kële askebe boy te ko as xarit la fàtte as sama nit la kooku nga ngaa gis dama kaa oowaale si ndoguli war na laa mën a jàppale si ndoguli kon yéen askebe yéen kii rek kaa nga xamul kooku ñëpp xam nañ ko waaw kooku dama ko fàtte woon waaw caw as lay joxe de to xam nga ma baax sax kooku noonu la tàllee loxo bee gaaw as da xen nga mos a gis mu joxe ngeen na as la joxe as day joxe yow daxa xam as man bàyyi si wur rek la ma xam de yow benn nit rek nga am waaw loxo bi tàllee na rek tan dogul daxa war a gaaw de suba la ginnaaw suba kooku loxo ba tàlli la loxo ba jub